salaamaaleykum wa rahmatullah yi ñuy suivre Paradise Info nuyu nañ leen siyaare leen ñaanu leen yàlla te di sàkku seen ñaan bu baax a baax ñu ñëwaatee yéen ci seen horaire de prière fii ci Paradise Info mu war a commencé le 4 ba le 10 décembre 2020 waxtu suba dañ ko julli 6h23 waxtu tisbaar dañ ko julli 14h15 waxtu takkusaan dañ ko julli 2h45 waxtu timis dañ ko julli 18h47 gee dañ ko julli 19h47 mu war a am le 4 décembre ba le 10 ñi leen di ñaanal yàlla lépp lu ci waay julli suñu borom bi nangul ko te jéggal ñi suñu baakaar ci dara yonent yàlla alayhi salaatu wasalaam ñi leen di ñaan nag ngeen abonné ci chaîne bi bés cloche de notification bi xam ne vidéo bu ñu dugal da ngeen ko mën a gis ci saa si